Salam alaikum la famille, Begenalen, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Begenalen guys, j'espère que vous allez bien, moi je vais super bien. Boy, ma ne nga wut beneen façon nuyoo bii maa ko moom sama gars yi comme ni ngeen ko gisee noonu tey ki ñu bëgg a waxtaanal jërul ñu koy présenté kenn ci Sénégal yow Niankou na nga def. maa ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. maa ngi lay dalal jàmm. jërëjëf. tur bi nan la tur bi dëggantaan. Yaali laa tudd sant an. Yaali yow jàng nga wala jàngoo. waaw jàng naa tuuti rek comme ñëpp après ma yem ci fi gars yi daan yem mooy CM2 après ma bàyyi. Niankou bi mu bàyyee jàng ba fi mu toll jamono jii àggaguñ foofu sax Niankou bi mu bàyyee jàng lan la doon def. sama métier bu nekk def naa ko def naa maçon def naa atelier menuisier métallique def naa carreleur def naa façon métier bépp fu nekk làmb naa fa après dox mais durant li ma koy def yëpp teewul nag maa ngi théâtre en même temps métier bu ma ci nekkoon rek maa ngi def théâtre. Niankou yow lan moo la dugal ci théâtre sànq yaa ngi ne yaa ngi liggéey ba noppi boole ko théâtre bi jamono yi ndax jaxasewu la. ndax tuuti parce que théâtre dafa fiir donc soo ko booleeg leneen bu fekkee dëgg la rek après da ngay mujjee bàyyi loolu dem ci théâtre bi. ok Niankou bëggoon na maa xam Dakar nga juddoo wala fi nga yaroo. man Pikine Ridis laa juddoo maa ngi yaroo Yëmbal moom nitu Dakar la fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee. tey nga man maa jox misaal ci ki nga xam ne moo di Zal wala Magdi ak Fallou ak Wesso ak ñeneen ñu ni mel seen métier bi. métier bi am na lépp mais ñu xam ne maçon yi dañuy feebar menuisier yi dañuy feebar carreleur dañuy feebar ndax ñëpp ay nit lañ ñiy def théâtre ay nit lañ ñiy def yeneen métier ay nit lañ. lu leer nga wax. ñiy def yeneen métier di ci am gàllankoor noonu la ñuy def théâtre di ci am gàllankoor problème bi ci nekk mooy que ñoom dañoo am tur rek moo tax suñu amee gàllankoor ñëpp yëpp waaye am na ñeneen ñu nekk yeneen métier yoo xam ne suñu dañuy am gàllankoor kenn du ko yëpp. Niankou yow yaa ngi waajal sa bopp ci sa avenir. dañuy napp dañuy jéem rek ci liñ mën préparer suñu suba waaye li am suba moom yàlla rek ko xam waaye ñu ngi jéem xalaat suñu suba jéem a créer yeneen projet yoo xamante ne même suñu deful théâtre dinañu mën a dundal suñu njaboot dundal suñu bopp. Niankou yow kan nga gën a bëgg ci artiste. daa neex ndax la dafa mën la. kon gars yi pareeguñ ci waxtaan bi Niankou yow yaa ak génération boobu yaa ngi ci gis sa njëriñ waaw wala déet. maa fulla ci Sénégal lu ma gisul sama njëriñ dama koy bàyyi dem seet lii sama njëriñ la ndax bés bu dem rek beneen bis mooy dem beneen bis mooy ñëw te xamoo lu muy àndal moo tax mbir nit warut a nekk ci lu ko indil njëriñ ci loo nekk te amul la njëriñ nekk fa ñukk dem seet li lay indil njëriñ ndax temps bi du la xaar damay nekk maa ngi ciy gis sama njëriñ bu baax ndax laa sama njaboot. ba tey bëgg na maa xam ba xam Niankou am na soxna. déedéet dégguma. am naa ñaari sax. kon yow ñaari jabar nga am. man samay wax sax du ma bëgg di wax ñaari jabar la am man damay jàpp ni awma jabar ndax kenn ki sama aawo sama rakk la sama yaay la jàppee ma ko jabar ndax fi nu jaar. ndeysaan mais sa ñaareel bi nag. sama ñaareel nag sama doom la ci man damay jàpp ni awma jabar ndax ñoom cër yi ñu am ci man sama jabar man ak moom aawa bi fi ñu jaar dafa metti trop mu dund lu metti mu muñ nag àddina gisuma ko ci dàq muñ pour sama yaay moo la dàq muñ. Niankou yow da nga am kayitu dof. toppatoo naa ko. kon amoo ko woon. waaw. yow Niankou ci lan la sa xel di dem nga toog xalaat ko mu am lu muy def si yow. dama bëggoon sama papa fekk ko ndax dafa daj coono bu nekk ngir ñun dafa bëgg njaboot lool ba foog ko nag peese la su ma saan di jóge voyage wala muy liggéey bay wàcc lépp lu mu yor ci xaalis day xool lu mu romb te mu neex te ñun ñu bëgg ko rek da ko jënd indi ko kon su affaire yi baaxee nii su ko fi fekkoon man du ma am compte du ma denc dara mooy lu ma liggéey damay ñëw jox ko. Niankou yow mën nga am ay janaxe wala problème wala diggante yu métti yoo xam ne yàlla rek moo ci xel. waaw waaye nag bariwul nag lu muy am ndax damaa wuteeg dund ak nit ñu bari mooy samay soxla li nekk sama poos lay toll lu ma waaye gën a soxla ma bokk ak yow dinaay mer naam waaye du bari ndax damaa mën a maslaa ndax pour man àddina amul solo ndax yu bari du ma ci lool
damay négocier rek yenn saa nga am lu metti loolu sa biir xol waaye du ma bëgg sax ñi xam ne lii metti na ma yenn saa di nga toll benn jamono boo xamante ni doo ko mën a nettali kenn. ñànku li nga wax sama xel day dem ci li Serigne Cheikh waxoon. waaye li Serigne Cheikh naan nit da ngay ruq mën a kan da ngay dem toog ci sa ruq mën a kan rek après nga jéem a xam yow la kan mooy li nga naan yow. aja kon balaa waxtaan bi gën a sori ma bëggoon a def ak yow question réponse tic tac. tic tac vas-y aywa. yow kuy sa idole. maam Seexu koy sànneex. plan préféré. ceebu ñebe. équipe préférée. Barcelone. sa mbër. sama mbër doo wax turam quoi moom mooy takk ngembali rek ngembali rafet li. ñànku ay sénégalais ñoo lay seetaan ñu bëgg a xam lan moo nekk ci ginnaaw ñànku kan mooy sa mbër. bëgguma tudd turam parce que dañu bu ma tudd turam waaye moom xam na woon xam naa ko te daanaka ñaari ay bés yi nañu déggante téléphone. ñànku maa ngi lay gërëm. maa ngi lay fay. ma bëgg nga joxe sa kàddu yu mujj ñu jeexal émission bi ba beneen yoon. di rafetlu émission bi vraiment maa ngi sant sama yaay bu baax a baax ndax ku sonn la moom tamit waaw. déedéet ñànku sa yaay ko sonn la sa xel sori am fu mu dem wax ma réellement lan. jamono jël dama dajante ak sama benn doomu baay mu ne ma yaalikaay mu ne ma góorgóorlu leen ku ci maa dajante ak sa yaay ay yoon mu jël tisi nëbb ko bañ ñu gis ko te da ko doon jaay ngir ndugg luñ dundee ñun góorgóorlu tuuti day am dara ma ni kam mu ne ma ndax bala ma am lu ma gënal daal moo yóbbu ko mag. yàlla na la ko yàlla may. incha allah. émission bi gars yi foofu lay yemoon bu dee gis ngeen ko te bëgg mu continuer jox leen seen habitude ci commentaire jaa ngeen jëf.